mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee comme ni ñu ko waxee woon ngelaw loo xam ne boo la ko xoolee sax ci ndakaaru suba gi ngelaw la lool ngelaw li nga xam ne danga koy séntu ci géej gi moo fi nekk ngelaw loolu mi ngi fi ba tey parce que ngelaw lu fort la mën naa dem ba ci ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk surtout ci géej gi ak gannax boo xam ne doo dem ba ci 2 mètres ak genn wàll ngelaw loolu mu ngi ne fi ba tey ak gannax boobu ba suba ci ndakaaru ak Grande Côte bi ci ba dimanche le 1er mars 2026 à 6 heures du matin du moins ci Petite Côte bi maanaam ci côté Mbour Joal ba côté ñeent fukki kilomètres ci biir waaxi géeju Casamance bi ngelaw loolu mi ngi fi ba tey ci 1er mars 2026 day jeex ci 6 heures du matin donc sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej googu nañu bàyyi xel bu baax ci xibaar yooyu bàyyi ba 1er mars boobu jàll maanaam ci ngoon nga ñuy soo commencé dem géej donc dimanche jàpp ci ngoon jàpp altine géej gi na commencé dal bu baax ngelaw li na dal gannaaw bi commencé dal ndànk ñu xool nag niir yi nu muy demee boo xoolee ci Afrique sowu jant tey jii ci guddi jëm ci ëllëg asamaan su leer la ñuy am daanaka amul ay niir ngelaw mbooy doon na dugg ba ci réew mi mais commencé na wàññeeku parce que sedd bi nga xam day jóge Europe mi ngi commencé di laal ndànk ci biir réew mi xaw a am doole tuuti wala moo xaw sax wàññeeku tàngoor woowu ci guddi gi ñu xool ko nan lay demee na am sedd boo xam ne dinañ ko ràññeele bu baax diggante Thiès Louga ba côté fële ca Ndar Louga sax mooy gën a sedd parce que na am fukki degré juróom-ñett na sedd bu baax sama mbokki njàmbur yi fajar gi na xaw a sedd mais nag bëccëg gi nañ xool nu muy demee Dakar du sedd bu baax na am fukki degré juróom-ñett bët Saalum bi ak bët gànnaar bi yëpp fukki degré juróom ba fukki degré juróom-ñaar la ñuy am bu ñu demee ba ci diggante Tambacounda ak Kédougou foofu nag daanaka du am sedd ci guddi gi parce que Tambacounda ñaar fukki degré lay am fu mel ni Kédougou na am ñaar fukki degré ñaar bët gànnaar bi diggante Matam ak Podor foofu tam na am sedd parce que na am fukki degré juróom-ñaar ca Matam ba fukki degré juróom-ñeent ñu xool nag bëccëg gi nu muy demee ci tàngoor maanaam bëccëgu samedi bi kat Ndakaaru dina xaw a féex ba tey na am ñaar fukki degré ak ñeent mais fu mel ni Kaffrine mooy gën a tàng parce que na am fanweeri degré ak juróom-ñeent toon tuuti rek mu am ñeent fukki degré yi xool leen bu baax Ndakaaru ak Kaffrine li leen ràññeele fukki degré juróom ràññeet leen donc sama mbokk yi nga xam ne dañoo dëkk ci ndukkumaan bi ñëw Ndakaaru woore si kat na xaw a tane tuuti parce que bëccëg gi dina xaw a tàng tuuti naam du ñu am fanweeri degré mais na am fanweeri degré ak juróom-ñett du am ñeent fukki degré bu ñu demee ba ci kaw nag lu mel ni Ndar ak fële ca Podor na am fanweeri degré ñaar ba fanweeri degré juróom bët gànnaar dem na am ay niir yu xaw a yem fanweeri degré juróom-ñaar la ñu am ci goxuxaan yu bëri niir yu asamaan su leer tam nañ ko am diggante Matam Bakel foofu fanweeri degré juróom-ñaar ba fanweeri degré juróom-benn Tambacounda fanweeri degré juróom-benn Kédougou ñu am fanweeri degré ak juróom-ñaar mbokk yi ñu def ab taxaw seetlu rek ci maanaam nataalu bi nga xam ne tàngoor bi nga xam ne day dëgmal diggante mars avril mai tàngoor bi nu muy demee météo ñëw na ci yéeg yéen ay xibaar yoo xam nañ ko yéen a ràññale mais boo la xoolee penku réew mi mooy gën a tàng parce que dina am ay ñeent fukki degré ak lu tegal fu mel ni département de région Matam Tambacounda Kédougou ba Kolda foofu boo la xoolee couleur bu xonq bi mooy war nañ foofu dina gën a tàng parce que nañ am ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré ñett ci gox-goxaan yu bëri par yenn saa sax mu dem ba ci ñeent fukki degré juróom ci yenn gox-goxaan foofu tàngaay wu tar nañ fay gis fu mel ni Kaolack Diourbel Fatick Koungheul ba côté Kaffrine foofu dina am tàngoor yoo xam ne nañ ko kii seddu ci jamono jooju parce que na am fanweeri degré juróom-ñett ba ñeent fukki degré ñaar ci tàngooru bëccëg bu ñu demee ba ci diggante Podor Linguère ba fële ca Matam foofu ci kaw mii bët gànnaar bi foofu na am ay valeurs yoo xam ne man fanweeri degré juróom-ñett ba ñeent fukki degré ñett di jël ci waaxi Ndakaaru jàpp Ndakaaru jàpp tuuti côté Joge côté Oussouye foofu mooy xaw a tane tuuti ci wàllu tàngoor parce que yenn saay sax ci biir koor gi comme ni ñu koy des ci koor gi par yenn saay mu xaw a tàng tuuti mais tàngoor bi dina delluwaat tuuti comme ni ñu ko amee fan yii tàngoor boobu na dem ba ci ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ba fanweeri degré juróom par yenn saay ay pic yoo xam ne doo ko méngale ak li ci des mooy gën a tàng tuuti donc mbokk yi loolu ab taxaw seetlu rek ci tàngoor yi nga xam ne ñu koy seetlu ci ñetti weer yi ñu jëm asamaan nag koor gi nga xam ne sama mbokki njóobeen nii ak sama période carême bi nañ xalaat bu baax koor gi nu muy demee pour ñu dékku ko mais météo na ñëw ci yéen ci leen jox ay xibaar yu xaw a yeesal leen jox tamit matériel yoo xam ne nañ ko jël ci tàngoor nga xam dañ koy am ci par yenn saa ci biir weeru koor gi donc mbokk yi loolu lañu loon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information ñu gën a ràññeele ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm asalaam